Nous avons fait des constatations.
mom mo wara wax ku def ku deful ak la nga def ku ci sa responsabilité bi cour des comptes yàgg nañu def liggéey bu rafet ñoom am nañu seen i procédure xam naa ni bu noppee la nga xam ni gis nañ ko danañ ko siiwal Sénégal yëpp teg ci seen bët waaye ci seen wàllu wax la nga xam ni mën naa ko avec force man mosuma falsifié chiffre le ministère bi bindoo woon ak nañ doon liggéeyee ministre des finances mu ma ko woon def boobu ministère bi benn ma amoon ministre délégué amoon ay direction te mosuma santaani loolu ci organisation la ku nekk di leen la bi ni ngay organisé ci ministère ba ñu fay traité ay dossiers. Bi lay jàppale ci ki wax ki mais c' est surtout li ma bëgg a wane li ma bëgg a wane mooy boo amee rapport waroo gaaw a wax da nga war a xool situation bi jox ko auditeurs yi ñu xool li ñu décrire lu ci nekk lan moo ko andi nan la ko andee ak nan lañ koy saafara loolu rek laa bëgg a wax ci loolu. Les caisses de l'état caisse de l'état nag pour mu am xaalis jafe na surtout waxtu ak wax ji ñu wax ndax wax ji ñu wax moom ku bëggoon a dimbali Sénégal wala sax ku bëggoon a may Sénégal wala ku bëggoon a lebal Sénégal di nga ko seetaat bu baax a baax gis nga notation bi ñu wàññi man bokk naa ci ñu doon xeex bu ñuy am 2014 Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo demanoo ci marché yi benn bés moo dox suñu diggante ñun ñoo bokk ñu génnee ci marché bi te Côte d'Ivoire ñu ëppale foofu 2017 ñun ñoo bokk bés bu ñu ànd ci marché yi ñoo tolloole 2018 ñun ñoo demanoo man jël naa fa xaalis à 30 ans Côte d'Ivoire def 30 ans la ñu war a fay la en 2048 la tax ñu lebal ñu en pour 2048 wóolu Sénégal wóolu ni Sénégal li ñuy def baax na li ñuy def xam nañ mais yenn wax yi bu génnee ci réew mi leb sax ba ñetti at mu jafe leen te mënu ñoo bañ a leb kon wax ji nañ ko wàññi jéem a defar ndax la ñuy uti Sénégal rek lay jël ndax kees yi am na xaalis sama mënuma ci am man daal li ma xam mooy ma fay jógee bàyyi naa fa 270 milliards ndax boobu gouverner c' est prévoir dañoo jëm ci élection élection bu dee am da ngay jiit ma ne kon élection yi mën na am réew mi yëngu te réew mi war naa mën a dund juróom-benni weer doog a dal moo taxoon bi condition économique yi favorable ma jël ko en 2018 denc ko banque centrale en 2019 jor ñu ko doxee dañ ko soxlaa loolu bonne gestion la xam naa ni banques yi xam nañ baax li may wax ndax tey am nañu wàll amuñu nag kooku man mënuma cee àddu ndax xawma exactement fan la situation bi toll ndax dañuy abrogé ba ak mbiru bugaan day yokk coow rek mel ni réew mi dafa am lu fi xew wala dafa am lu fi mel lu mu mel te loolu rafetul baaxul mën nañ ko mën nañ ko encadré gunge ko mu dem ba bàkkeel seeti ñu muy seeti dëpp ñëwaat loolu jàpp naa ni moo gën a dëppoo stand mu Sénégal ci wàllu liberté ak ci wàllu démocratie maa ngi ñaan ñu bàyyi ko ci lu mu gën a gaawee bu fekki jabootam fekki coalition mën a campagne na nga xam ni noonu la ko bëggee wax programme sénégalais yi ko wóolu jox ko seen carte defe naa ni loolu moom mooy démocratie man jàpp naa ni bu ma nekkoon président am na loo xam ne maa ko doon xalaat te bindoon naa
moy barké ma gën léna dolel gën léna jëmmal ba nga xamni dañuy am plus d'autonomie et plus d'indépendance. On a une justice indépendante. Moi je fais confiance à la justice personnellement ndax gis na leen ci ay condition yu jafé ñuy rendre la justice. Lañu war améliorer sama gis-gis moy relation entre le parquet et le pouvoir exécutif, jox parquet beaucoup plus de possibilités d'appréciation des situations. Loolu japp na ni koku war nañ ko def. May ñaan aussi ku mel ni Lam Diop Mbaye am na loo xam ni amalul njariñ réew mi. Réew mi dafa toll ci ñu jubbu, réew mi dafa toll ci ñu waxtaan, réew mi toll ci ay menaces. Gis nga situation bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy wax ni moo am ci réew mi, man ñaanuma yàlla ma doon dëkk. Mais gis nga bu doonee dëkk réew mi bu amee ay jafe-jafe, bu ñu jàppoon ñi fi nekkoon ñëpp yóbbu leen stade fusillé leen foofu, bu tee ci suba sa 18 millions de sénégalais yi des sol seen i daal dem fekk leen fi ñu toog ne leen soxla nañu courant, soxla nañu ndox, soxla nañu liggéey, soxla nañu lii, soxla nañu lii. Maintenant booy gérer boo defee naka sudul noonu nañ la bàyyee ki nga xam ni loolu mooy liggéeyam mu saytu ko. La nga def te jaamuwul mu teg la ci yoon, la nga war a fay nga fay mu jeex. Réew noonu lay doxee, démocratie loolu la.